salaamaaleykum maa ngi tiim nii mbind moo xam ne Cheikh Ahmadul Qadim sunu yaakaari tey ëllëg radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi amin moo ko bind ci loxom bu tedd ba mu ne faidatun raaytu fi kitaabi almuxtaar wa mataali al anwaar an annabi sallallahu alayhi wa sallam laa yaati ala almayiti ashaddu min leylati al ula farhamu mawtaakum bi sadaqati faman lam yajid falyusalli rakaatayni يقرأ فيهما بفاتحة الكتاب وآية الكرسي وعليكم التكاثر 11 من الإخلاص و11 من الإخلاص ويقول اللهم إني صليت هذه الصلاة وتعلم ما أريد اللهم فالثواب إلى خبر فلان ابن فلان فيبعث الله من ساعة إلى خبر 1000 ملك مع كل ملك نور وهدية يؤنسونه في خبره إلى أن ينفخ في السور ويعطي الله للمسلم بعدد ما طلعت عليه الشمس حسنات ويرجيه له 40,000 درجة و40,000 حجة وعمرة وبنى له 1000 مدينة في الجنة ويعطى ثواب 1000 شهيد ويكسى 1000 قال المؤلف وهذه فائدة ينبغي لكل مسلم أن يصليها كل ليلة لأموات المسلمين إن لم تقدر كل ليلة فليصليها كل ليلة الجمعة li ci mat a leeral ci ñi ko xamul rek mooy sëriñ bi moo bind lii wax ne jëlee na ko ci téere bu ñuy wax kitaabul muxtaar wa mataalil anwaar ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul genn guddi gu gën a tar guddi gu jëkk ci ku faatu ga muy njëkk fanaan ci bàmmeelam kon nag na ngeen yërëm seeni néew ci saraxel ko dara wutul ko ay sarax lu mel na ndox ci gën sax waaye boo ko amut it julli gii nag bari na ngeen lool na nga ko jullil julli gi nag sëñ Chouaib def na ko ci téere bi waaye maa ngi tiim fi ko sëñ Tuubaa bind nii dafa wax ne da ngay julli ñaari rakka bu ci ne fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon alaykumu takaasur benn yoon suratul ixlaas fukk ak benn boo sëlmalee nga wax ne allahumma inni sallaytu haasihi salaata wa taalamu maa uridu allahumma ibxas sawaabaha ila xabri fulaan ibnu fulaan mooy diw doomi diw rek boo xamee ki faatu turu ndeyam nga boole ko ci wala turu baayam boo ko xamul nga tudd turu rek mu ne allahumma ibxas sawaabaha ila xabri tudd turu teg ko ca ne loolu boo ko defee yàlla dana yebal fi saasa ca bàmmeelam junnee malaayika mu ne buy ñëw dina àndaale ak leer ak addiye jum ko indil ba noppi dañ fay ne di ko wéttali nag ca bàmmeelam du wéttati ba keroog bis ba ñuy wal bufta bi waaye nag yow mi ko defal képp nag bis boo xëyatee rek da nga am ci ngëneel lu kenn xamul nu mu toll bokk na ci ngëneel yooyee 40 junney aj da nga am tuyaabam ak 40 junney umra te da nga am junney dëkk yu ñu la tabaxal ci àjjana te am nga darajey dañ la jox tuyaaboy 1000 shahid junne yu shahid yu xare ba dee ci xare te dañ la sàng it waxtu wa nga xam ne ñëpp dañuy ñàkk càngaay sëriñ bi nag nee na yel na ci jullit bu ne bu ko mënee mu di ko jullit yëpp gépp guddi yéen ko jullit yëpp même ku ko mënul sax nga di ko def guddi gi ajjuma gu ne nga defal ko jullit yëpp kon nag nan ko xamee noonu te jàppee ko noonu te jariñoo ko noonu ci barke Sëriñ Tuubaa